sëriñ bi mbokk mi dafay laaj mu ni ki ñëw fekk ak julli yu ñëwee fekk na imaam bi commencé julli ñu ne ci ñaar raak wala ñett raak waaye dafa ñëw dabe mu ni ndax bi mu ñëwee dafa war a kàbbar wala dafa ñëw rek ànd ak ñoom ci julli gi. ok jërëjëf sëñ Moustapha julli moom julli gu mën a doon buñ la ci rawee benn rakka buñ la ci rawee ñaari rakka kàbbar bu njëkk bi moom boobu mënta ñàkk kàbbaru armal farata la joo xam ni moom mënta ñàkk ba bu ko nit ki bàyyee sax defu ko ak julleem dafay yàqu waaw kon kàbbar bi nga xam ne mooy bu njëkk bi mooy kàbbaru armal bi ak foo mën di fekk imaam itam moom daf lay war loo yàkkamti danga ko war a def wallahu alam. sëriñ ba tey mbokk mi dafay laaj mu ni dafa bëggoon ko dimbil ci loo xamante ni ku koy jàng mbaa ku ko def kenn du la mën a njabar ba mu jàpp la maanaam kenn du la mën a liggéey mbaa mu jëme pexe bu bon jëm ci yow. waa kay jërëjëf sëñ Moustapha laaj bi am na solo lool mu mel ni loo xam ne dafay musle ci njabar bari na lool waaye duma wax yu guddi yi wala yu jafe yi wala yu compliqué yi damay wax yu yomb tontu sénégalais nag boo ko tegalee lu yomb yi gën a yomb day mel ni moo gën a jafe ci moom waaye daal képp koo xam ne saxal na gannaaw bu mu jullee muy def falaxe ak naasi gannaaw bu mu jullee ak ayatul kursi yi bu nekk benn yoon rek laa la wax bu nekk benn yoon ayatul kursi yi benn yoon falaxe ak naasi bu nekk benn yoon kooku kenn mënu koo njabar ndax ayatul kursi yi rek maanaam anti jabar la moom boo ko saxalee nga xam ne bis bu set di nga ko def juróomi yoon moom ci juróomi gannaaw julli juróom yi kooku moom day mel ni dangaa mel ni ku ñu bileende waaw ndax seytaane yeeg jinne yu bon yi ku ne lañ mën a bëtt ba mu des ki nga xam ne dafa fonk ayatul kursi yi bari na ci mag ñi ñoo xam ne kuñ daan ragal njabal jàpp ko wala yu mel noonu dañ koy bindal ayatul kursi yi daal di ko koy takkal ci loxo ndeyjoor bi loolu itam mag ñi daan nañ ko def waaye daal jàng mooy li gën a wóor ndax gàllaaj léeg-léeg boo ko bindee takk ko mën naa toj te doo ko yëg boo ko sangoo itam mën naa toj te doo ko yëg loolu mooy gravité bi mais jàng moo tax yàlla dafa efficace gis nga bi muy wax ak yonente bi ci ngir loo xam ne da koy musal ci njabar bañ ko njabareet moom la ko mocce woon mooy falaxi ak naasi bi mu wàccee yonente bi gannaaw bi kenn mënu koo njabaraat ndax da ko daan jàng gannaaw julli gu nekk moo tax yàlla foofu xul la ko wax xul dafay jeexital ci sa deret sa yaram sa lépp li la wër lépp xul maanaam li ngay jàng moo tax yàlla xul la ko wax xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas parce que xul moo gën a efficace maanaam li nga jàng moo gën a gaaw li nga xam ne da nga koo bind takk ko wala nga naan ko wala nga sangoo ko ndax benn bu nekk ci yooyu mën naa toj waaye nag li nga xam ne moom da nga koo jàng boobu moom du toj moo tax képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci njabar jërul ngay takk xorog ay béjjën ak ay yooyu daf lay sonal te dëppoowul ak civilisation xam nga ni nga war a def heure boo jullee ba noppi rek jàngal ayatul kursi yi benn yoon falaxe ak naasi boobu daal nekk na bu wér a wér boo xam ne ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam la jógee waaw nga xam ni man day musuma gis koo xam ne saxal na loolu ñu wax naan dañ ko njabar mu jàpp wala yu mel noonu musuma ko gis waaw mën naa nekk nag ndax yàlla moom fu ne lay jaarale mbiram waaye daal kaaraange gu wóor a wóor la goo xam ni ci taarix jamono yonente bi ba fii may waxee ak yow bari na ñu mu jariñ lool waaw kon nag lu jara fonk la wallaahu a'lam. sëriñ bi mbokk mi dafay laaj mu ni ki nga xamante ni dafa nekk soxnaam maanaam di nàmpal yor xale bu ndaw di nàmpal parental mu ni moom ci jëmm muy dem di foog soxna si ba yàlla def mu ni mu mus ca meew mi soxna si yor mu ni ndax kon boobaa soxna si dina ko daganati ginnaaw ba mu defee lool wala déet. waa jërëjëf sëñ Moustapha laaj bi am na solo lool tabaarakallaa ndax bari na ñoo xam ne lënt na ci seen xel soxna si nga xam ne dafay nàmpal doom ju ndaw boroom këram foog moom ba nàmp ca meew moomee xam naa li ñuy njëkk a wax mooy nàmpal dafa bokk ci yi nga xam ni liy jur di araamal nàmpal da koy araamal comme li yenn jigéen ñi def dem ci kër rek fekk xale bay jooy nga daal di fopp nàmpal lépp loolu ku ko def da nga ko war a signaler ndax kookee da ngay daal di nekk ci moom yaay say doom dañuy daal di nekk ci moom ay mag wala ay rakk sa borom kër dafay daal di nekk ci moom baay nga xam ni
ni sëy di araamee ci diggante ñu jigee ci ak mbokk nga xam ne sa rakk wala sa mag wala sa ñooñu nga xam dañ laa jege mënoo ci takk kenn ki nàmpal itam même chose noonu lay demee ay doomam say rakk la ñu doon wala say mag yow mi mu nàmpal kon waaye nag liñ ciy wax mooy buñ koy wax mooy xawlay ni kaamilay ni li alxuraan wax na fekk nàmpal ga ci ñaari at yi njëkk yi lay doon yi nga xam ni nàmpal bi foofu ab dund lay doon ci xale bi waaw bu ko defee bu rombee foofu bu rombee ñaari at yi nga xam ne nekkatul ab dund ci xale bi bu boobaa nag dootul araamalati dara waaw ndax foofu lañ ko tënk kon liñ mën a wax ci boroom kër bi def loolu mooy liñ ko mën a wax daal mooy laal na ci dundub jàmbur moom tooñ na waaw waaye ala kulli xaal benn bàkkaar du ko ca fekk te mënta jur itam genn araamal ndax ki nga xam ne romb na ñaari at ci xale sax bu xasee na ku ko xasee nàmpal boobu dootul jeexital kon nàmpal gi fi muy jeexitalee mooy ki nga xam ne dafa nekk xale nga xam ni rombagul ñaari at wallaahu a'lam. sëriñ ba tey kii dee laaj mu ni ku ñëw ci julli fekk ñu rukon mu ni ndax bokk na ci ràkk yu njëkk yi wala déet bu njëkk bi wala déet. ok jërëjëf sëñ Moustapha julli gi bépp rakka goo xam ni fekkee nga rukon ba maanaam ñëw nga ba jàpp ci say bëtiwoom imaam doogu siggi boobaa rakka boobu fekkee nga ko du bokk ci yi ngay fay bu fekkee ni nag bi ngay ñëw avant ngay jàpp say bëtiwoom fekk na imaam siggi ci rukon ba rakka boobu na la leer ni fekkiwoo ko daa war a bokk ci yi ngay fay wallaahu aalam. sëriñ ba tey mbokk mi day laaj mu ni yan saat lan teg ci jullit bi nga xamante ni day jàng biibil wala injil wala tawraat mu ni yan saat lan teg ci jullit boobu wala bu ko jàng ndax day jàpp doo ko jàng ndax téere yooyu téere yàlla wax yàlla téere yàlla wala ab jullit warut a jàng loolu daal bëgg na ay leeral wala ndax téere yooyu tamit mën naa tege ci kaw kaamil arxuaan wala arxuaan dara du ko féete kaw loolu daal bëgg na ay leer. waaw jërëjëf xam nga jullit bi nga xam ne dafa dem di jàngi tawraat wala linjil wala yu ni mel sax dafa bokk ci yi nga xam ne gënul ci moom lu dul nga xam ni dafa xam alxuraan ba peeg ko xam xadis ba peeg ko nga xam ni bu boobaa nag àgg na ci war a yër la ñeneen yor ba xam bu ko defee nag téere yooyu di tawraat ak linjil nga xam ne ay téere la yuy jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala benn jullit sañu ko weddi dañ ko war a gëm ni ñu gëmee alxuraan donte alxuraan moo leen gën a mat ndax bari na li ñëw ci biibul ak ci tawraat lépp mi ngi ci biir alxuraan waaye am na lu ñëw ci alxuraan loo xam ne ñëwul ci biibul ak ci injil ñëwul ci biibul kon ak tawraat biibul mooy injil kon waxi yàlla la suñu borom donte benn bu ci nekk am na luñ ci soppi seen ay ñi nga xam ne ñoo ko yoroon gannaaw bi dolli nañ ca wàññi nañ ca itam kon mën nañ ni ñoom li ñu yor fi mu ne nii injil moom waxi yàlla la waaye li ñu yor fi mu ne nii dolli ci wala ñu wàññi ci loolu moom maanaam melul ni comme waxi yàlla ji nga xam ne dafa sell comme alquranul karim kon bu boobaa ñoom téere yooyu sañu ñoo féete kaw alquran moo leen di féete kaw ba tax na jullit bi koy jàng itam su ko mënee wormaal ndax luñ ko soppi itam am na ci ay maxna ak ay baat yoo xam ne ci yàlla la jógee nga wormaal ko kenn du waxal la ne nag far force dangaa war a jàpp bala nga koy laal wala boo ko laalee te jàppoo amoo bàkkaar loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngaluñu ko waaye daal ay téere la yoo xam ne dañ leen a war a respecté jox leen orma waaw boo leen di laal boo mënee jàpp baax na donte boo ko deful itam benn bàkkaar du la ca fekk waaye daal ay téere la yu ñu war a wormaal ndax mbind ci boppam rek am mbind rek dañoo bëgg ko ko wormaal waaw mbind ndax wax nañ ni bokk na ci li nga xam ne dafay barkeel xam-xam waaw même bu dee mbindum français la sax wala mbindum li ñu koy waxee mbindum beneen làkk sax mbind ci boppam la yàlla daa am ay mbir yoo xam ne yàlla moo bëgg ku leen wormaal lu mel ni xaalis ci la bokk lu mel ni mbind ci la bokk et cetera kon yooyu mënees na ko ci tontu wallahu alam. bi mbokk mi dafay laaj mu ni ki nga xamante ni dafa yor malaatam yóbbu ko hôpital ndax léeg-léeg nga dem ci hôpital ñu taxile maanaam bind la ordonnance ci seer lool te mu bari mu leer na yow mi ordonnance yi moom daanaka boo ko jëndee dina xaw a metti yow bu boobaa malaat bu demee ba ordonnance yi tuwatu ko léeg médecin yi dañ koy jël di ko jaayaat nit ñi prix yu gën a yomb mun yow mi dem xamlu ni garab yi ñu lay jaay ci beneen
malaat lañ ko jëlee jaay la ko lu gën a yomb li garab yee jar ndax jënd ko yow dagan na ci yow wala déet. jërëjëf mu mel ni xeeti garab wala yu ni mel bu fekkee ni nit ki amul pexe nga xam ne moom ci boppam xam na ni amul pexe ba bu jëndul lii nga xam ne mën na cee loru boobaa may nañ ko mu jënd ko ngir daruraat tubiul maxsuraat amaa nag ci bu fekkee ni mën naa am leneen ndax bu xamee ni garab yi moom garab yu lew la moom dara niwu ci moom boobaa amul leen luñ ci kii waaye nag bu fekkee xam na ni ñii kat dañ koo jël ci yëfi jàmbur wala mu nekk loo xam ne daal fa mu jógee liwut boobaa moytu ko mooy li nga xam ni mooy li la lislaam digal waaw nga xam ne jënd ko boobaa dafay araam ci yow comme niñ ko xamee marchandise mu mën a doon bu fekkee xam nga ni marchandise mu lewut la lislaam dalay tere nga jënd ko waaw lu dul nag dangaa dem ba xam ne leer na la ni lew na wala marchandise la moo xam ne xamul cosaanam boobaa boo xamul cosaan li itam day dagan ki di ñëw di jaay marchandise te xamoo fu mu ko jëlee boobaa lislaam danaan rafetalal sa njort rek nga jàpp ni lu lew la boobaa mën nga ko jënd amaa nag boo demee ba mu leer la boobaa moom lislaam dala koy tere wallaahu a'lam. ba tey mbokk mi tamit day laaj mu ni jullit bi liggéey ci armeeri catholique maanaam jullit bi demee ci armeeri catholique fu julli ndax loolu dagan na wala déet. jërëjëf sëñ Moustapha jullit di liggéey ci armeeli catholique araamul waaye dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko sib waaw lu ñu sib nag mooy loo xam ne tere nañ ko waaye tere gi àggul ci araam wallaahu a'lam.